5M TV Sénégal. mbokk yi si pour 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ni ki démb ci lundi ji 3 octobre 2022 fa fekkee Ziguinchor neexoon na trop ginnaaw bi nga xam ne daal ki nga xam ne rek moo di Serigne Ousmane Sonko maire de Ziguinchor yëkkati na ay oto yu rafet lool jébbal ko ñi nga xam ne daal ñooy yeewoo fa fekkee Ziguinchor oto yoo xam ne oto mbalit la ngir ñi mën koo jëfandikoo mën a seetla la nga xam ne daal moo di seen dëkkuwaay loolu nag nekk lu rafet lool ginnaaw bi nga xam ne daal ki nga xam ne rek moo di maire de Ziguinchor Serigne Ousmane Sonko def na lu ni mel ñu ëpp ci Sénégal yi rek ñooy kontaan di bekk ci moom di écrit ay kàddu yu rafet di ko jëmale ci moom ndaje moom nag ñu bëri ci ay Sénégalais ak ay patriotes ak bàyyi ko fu nekk rek ñi bàyyi ko Touba ñi bàyyi ko Dakar ñi bàyyi ko fu nekk ñëw tee ndaje moom nga xam ne daal doon ko fa fekkee Ziguinchor ngir mën a indigré yi nga xam ne daal oto yooyu nga xam jox na ko askan ba nga xam ñooy yow fa fekkee Ziguinchor loolu nag nekk lu rafet lool ginnaaw bi nga xam ne daal moom mi nekk di Ousmane Sonko def ab discours bu am solo lool jëmale ko ci askan wa ak yenn ci ñi nga xam ne daal ñoo fa yeewoo di fa liggéey ñu ràññee sax ñi nga xam ne daal ñoo di baram càq-càq yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ca marché mu yëkkati ay kàddu yu dëggoo dëgg ko teg seen doot di wax ne rek ñoom dañoo war a jim nag lépp lu ñu mën nekk pour Ziguinchor mën a weesu fi mu nekk daal bu fekkee dañu bëgg Ziguinchor weesu fi mu nekk rek nañu jéem lu ñu mën ndaxte kat am réew wala sax ab dëkk wala ab gox wala fu mën na doon daal bu fekkee dañoo bëgg mu avancé rek dañoo war a mànkoo war a defar loolee nag ginnaaw bi nga xam ne daal moom mii di seen Ousmane Sonko yëkkati na kàddu yoo teg ci ay kàddu yoo xam ne kàddu yu rafet la nag ba tey di wax ne nag ñi nga xam ne ñoo di waa Touba sa kanam di wax ne rek seen liggéey rafet na lool fa fekk Touba ndaxte kat la nga xam ne ñu ngi ko fay liggéey rafet na lool loolu nag nekkul loo xam ne dafa war a état waaye nag état defu ci dara loolu nag kàddu Ousmane Sonko la ginnaaw bi nga xam ne daal def na ab discours fa fekkee Ziguinchor mu nekk lu am solo lool ginnaaw bi nga xamee ne rek daan nañ indigré yooyu oto ngir mën koo jox askan wa yow fa fekkee Ziguinchor voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen inshallah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topic ak safara ngeen jaa ngeen jëf 5M TV Sénégal.